alhamdulillah yal na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp yàlla def ñi di jaamam yam tànn jaamam yam gëdëm jaam yam toppul dara jaam yam yërmaandeem jiitu ci ñoom bugaram ma ne Mawlana Cheikh al Islam mboolem xaal yi ci dënnam bi la dajee woon te moom waxal na ko boppam xoolal nag addina bi waaw moom sax nee na xaal bi ko dàqal ci xaalam yi mooy xaal bu mu dajee yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw xaal bi ko dàqal ci xaalam bi mooy xaal boo xam ne dafay dajee yonentu yàlla Muhammad léegi nag man a xoolal addina bi taalibe bàyyi nañ bëri man toog naa ci Nigeria ci Lagos ginnaaw julli ajuma bis comme bisu tey ji ci benn jàkka juma moo xam ne marché bi gën a mag ci Lagos ci réeróo bàyyi fa la ne may waxtaan benn xale Hausa bu jigéen astaghfirullah Yoruba bu jigéen ni Halima nii la toll jëkk bu yàgg gis nga bi mu fuddoone nii man sax man mi toogoon di wax sax dama mujj jaaxle man sama xel dellu ca waxi maam Ibra Fall parce que xam naa ne xale bi jëlu la sama xel dellu ca waxi maam Ibra Fall ji ba xale bi daanu ci këram ca daayira ba am ñu nekk ca gannaaw naan xale bu jëlu du wir danañ lay xaale maam Ibra Fall ne leen man melentaan yi dox sama kër sax xam nañ yàlla nga xool xaali xale boobu nga xam ne demagul fenn Niger te yooyu gën a ndaw 1972 1972 bi Jaafar Noumeir président yi Soudan invité Baye ci Soudan xadara juma nii xadara Baye dafa dem rek ñu invité ko mu dal ci palais bi dégg nga benn zaawiya déclaré ne dañ ko bëgg a invité pour xadara juma mu ne baax na incha allah danaa ñëw heure xadara jot Cheikh al Islam génn Khartoum ci digg Khartoum capitale yi Soudan Cheikh Ibrahima génn convoi bi bi egsi fi ñuy xadara mboole mi yoon yoo xam ne nii lañ def tali yi dañ leen a mujj baare benn oto mënut dem ñu ko nettali te fekkee ko nee nañ mujj gi kaw garab yi la nit ñi di éeg di wax laa ilaha illallah maanaam ci kaw garab yi lañ doon xadara ngir nit ñi xajatuñ ci suuf ci kaw garab yi la ñuy toog di xadara ngay xool nii di gis nit ñi ci kaw garab yi kenn mënut a téye sa bopp cheikhul islam ak foofu lañ ko doon laajee laaj yooyu ngeen di dégg yaakaar naa da ngeen koy dégg ñi di ko wax bi ko waaji ne xanaa yaay yonantu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko déedéet bu ma yonantu de waaye nag leeram gi moo nekk suma kanam nekk suma gannaaw nekk sama ndeyjoor nekk sama càmmooy nekk ci suma biir léegi tey mu doo ko de su ma nampoon aram mbaa ma sañ leen wax ku bàyyi do waaw ñu ne ko xanaa kon yaay yonantu yàlla Isa mu ne déedéet duuma yonantu yàlla Isa de waaye jaasim ji sama loxo la ne ñu ne ko xanaa yaay mahdiyul muntazar mu ne duuma mahdiyu sama poos la nekk walakinahu fii jaybi foofu lañ ko doon laajee jotaay bu 1972 1972 waa ji ne ko waaw yow fekk boobu waaju ñu wax nu mu dasir mu fa waaj ne ko waaye yow Cheikh Tidiane sa sëriñ di sun sëriñ ñun ñëpp dafa wax ne xadamaaya hataane ala raqabati kulli waliyillah ñaari ndëggum yooyu noonu noo ñu koy firélee mu ne ndëggu gi mu bëgg a wax mooy zahir sharia ku dut cheikh moo la ci raw beneen ndëggu bi mooy ndëggul xaqiqa ku dut Cheikh Tidiane cheikh la ci raw bàyyi firil leen ko noonu léegi nag gars yi toog ba yàgg ñu ne ko waaye léegi nee nga doo yonantu doo Isa doo Mahdi waaye léegi kan nga yow léegi kan nga mu ne ana bima ana man maay man bi ma nekkee di man ci suma man gi ana bima ana man maay man bi ma nekkee ci suma man gi man yiyatu googu noonu yaani ananiyatu loolu la ñuy ooyee ananiyatu googu la
dégg nga ko majzuub bi di jeexalee lépp ci boppam moom kese mu des mu sañ a fëgg dënnam wax loo xam ne ku dul moom sañu ko wax ci anaaniyatu googu bàyyi na leen man maay man bi ma nekkee ci suma man gi jotaay ba jeex naar yëpp jommi xam nga Soudan ni mën a bëri xam-xam ñoom ñëpp ñu jommi Xaaji Ibrahima yi ñibbi mu dugg ci auto président moom Cheikh Ibrahima Jaafar Numayr driver baa ngi ci kanam président baa ngi toog den ak moom mbooloo maa ngi bëri garde corps yaa ngi garde am na benn pa shérif la de sati yonent bi dafa buuxante nit ñi mënuñ koo gis sax muy buux di rukk bopp bi ba egsi fi fa oto bi taxaw mu ruut oto bi ci fenêtre bi fi Baye nekk yor loxom bi jox loxo Baye jox ko loxo bu ko joxee rek mu xëcc loxo Baye bi rek mattu ko ba dara jëne cas sànni koy nettali mu ne Baye raf sax defe ko pour dawale loxo bu doon man damay dawale sama loxo ne Baye dawale wut loxoom sax mu ne président bi ne ko yow loo def nii yow ñun suñ gan yow yaa ngi ñu rusloo suñ gan gu tedd gi ñu xam laa mu ne Baye ne la bas loolu rek la wax commentaire dara la bas amul problème waa ji ñu ne ko lu tax nga def léegi mu ne damaa xooluwul sama bopp yowmal xiyaam te wóor na ma ne deret kii bu jaxasoo suma deret danaa xam lu ma layal man loolu tax ma matt ko deret Cheikh Ibrahima lii ñu def Baye ci Soudan def nañ ko Baba Lamine fii ci Medina Baye Baba Lamine fii moo tax Baba léegi boo ko joxee loxo boo koy bëgg a sëgg mu rocci loxo waaw booy bëgg a sëgg rek rocci na loxo bu la waxu dara waaw léegoo-léeg mu xool la xoolam yooyu noonu léegoo-léeg gis nga am na ku ko doon def ba gars yi filmé ko noonu dugal ko ci internet bi dama la gën nga di ma fóon waaw lu tax nga may fóon dama la gën loolu lay wax waaw am na ñoo xam ne leen wax dara da leen xool nii rek nga xam ne xoolal xaal bi ma lay wax laay wax de xoolal waa Soudan yooyu xoolal waa Tchad nga xam ne Mountain Baye jamono bi muy nekk ambassadeur gis nga Tchad problème bi fa nekk yëpp sababam la moom parce que moom moo defoon jëfi ñàkk teggin Cheikh Ibrahima mais mujj na di ko uti biñ ko ebalee mu uti Baye di ñëw Kaolack ñu ne ko nekkul Kaolack ma nga Égypte mu dem Kaolack fekk ko fa toog Baye ngi toog nii di waxtaan ak gars yi bay muuñ mu ñoom ju rey jooju mu ñoom ju sell ju rafet jooju dafa extrait ne ko exactement sa rey ji lañ bëgg nga indil ñu ko Tchad mu Cheikh Ibrahima kon Cheikhul Islam Xaaji Ibrahima xaal yëpp ci dënnam bi la dajee kenn rek lañ xam ci ku taarix nettali ne daana tëjoog moom ci néeg te maam Ibra Fall moo ko nettali te maam Ibra Fall lu mu nettali ci Baye dëgg la ndax kenn xamul ko njëkk ci Baye maam Ibra Fall kenn xam démb rek dégg naa ko koy leeral te laay wax na dëgg ñu ne boo ne maam Serigne Baye ko fa njëkk moo njëkk a tarbi maam Serigne Baye bi mu ñëw ci loxo Baye boobu juróom benn at la am kon ñëwutoon ci Baye comme taalibe moom li mu xam ne Baye ko jàngal radiyallahu anhu ak geneen góor goo xam ne doomi bàjjani Baye la yaa ngi dégg kon ñooñu ay mbokki Cheikh Ibrahima ñen radiyallahu taala anhu wala Cheikh Ibrahima Fall moom mu ngi noonu àndaw Baye dafa yàgg moo nettali mu ne Xaaji ma Abdou daana jugee Tayba Ñangeen jaar ci àll bi balaa egsi la may Baye di ma wax ne ma Abdou ngi ñëw tekkil sàkkitu ginnaaw yi léegi xamul sax lu koy wax Baye lu wax loolu boobu téléphone amoon WhatsApp ñu ne def ko WhatsApp daf ko vocal ne ko maa ngi ñëw waaye amul WhatsApp amul dara koo si booba xal mu tekki sàkket bi bu duggee mu ne di jéggi ba yàgg rek mu dégg li ñu ni mu doon def keroog bi faydu bi di feeñ xam nga biñ ko tëjee ci néeg bi faydu bi feeñ mu tëju moo daan zikkaral maam Xalifa bis boobu mu yéex a génn mais dañu toog rek dégg ko ci néeg bi mu naan di bëmb ba yàgg muy dal ndànk-ndànk loolu balaa muy génn loolu dal na ko bi mu génnee ba wax waxam ji ba pare tant bi jaxasoo nit ñi ñii xaw nii ku nekk di wax la nga xam ba mu duggaat ci néegam ñi ñëw taxaw ci buntu néeg bi nee nañ noonu lañ ko dégg muy siiku yooyu ba ne teel daal di dal Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima kon safara yu tàkk ci àdduna bi yëpp moom mooy xal yi ko taal ba léegi mi ngi nekk di xal loolu la Cheikh Tidiane doon wax ne
walaw shu'ilat minni jamii al masabihi ma naqasat min dawi shay'an wa lillahi alhamdu lampi àdduna bi yëpp buñ ko taaloon ci man yëpp dana leer te sama leer gi dara du ci wàññeeku léegi nag ñu yëg ne kon tey jii mooy ñaari fan ci weer wi nga xam ne Cheikh Tidiane ci la gane woon àddina mooy ñaari fan ci weer wi nga xam ne Cheikh Tidiane ñaari fan tey jii mooy ñaari fan ci weer wi nga xam ne soxna Cheikh Tidiane radiyallahu anhu gane woon àddina mooy ñaari fan it ci weer wi nga xam ne ci la Cheikh Tidiane jotoon maqaamam gu nga xam ne kenn xamu ko mooy katmiya al muhammadiya al akbar katmiya dégg nga ma ne katmiya al muhammadiya sax katmiya rek waaw ci la nekkoon qutbul maktum xam nga xatmiya la ñuy wax di wax al muhammadiya al akbar wala ñu ne al muhammadiya al ma'lum xatmiya moo romb ci muharram weeru tam xarit fukki fan ak ñaar bii ci fukki fan ak juróom-ñett la xewoon waaye ñu bëri xamuñ ne même weer wi ci la Cheikh juddu ñu bëri duñ koy wax sax li ñuy wax rek mooy katmiya gi waaye weer wi ci la juddu suma waaja Cheikh Aboubacar Ba Tidiane bi mu koy way daf ko moom dafa wax juddu geeg dat beeg weer weeg bés bi la daa yedin fi safarin jaa fi xamisin la daa yedin fi safarin fi xamisin la daa yedin fi xamisin jaa fi safarin fi aami naqshin li yufshi rahmatallahi noonu la ko waxee moom waaw bàyyi ne mawlidul xatmi aama naqshin tajalla sayidan tahiran wa huwa zukaa loolu la Cheikh Ibrahima wax ndaw lu rafet su ko defee kon mu gaaw mu yéex danañ um benn buntu ci Cheikh Ibrahima ñu su wax ci Cheikh Tidiane firi ko bayit yu ndaw rek après daal di ñaan lante parce que tey weer yu ñaari weer yëpp ay ayaamu Tidiane ay shuhuru Tidiane ay ayaamu Tidiane yi waaw Cheikh Tidiane radiyallahu anhu maqaamam gi góor yàlla yi wax nañ ci maqaamam xatmiya gi wax waaye katmiya moom dañ koy dégg rek waaye kenn du ci wax ndax kenn xamu ko waaw kenn xamu ko waaw moo tax sëriñ Aliou Sakho bi dëkkoon fii ci Bakote doon na ko wax mu ne jinneeg malaayika ak nit ñi xamuñ dara jaam yonoon rek mooy ki ka xam ak suñ borom ki xamal yawmal qiyaamati bañ koy yéebaane ñëpp a ngi toog ñu def cheikh ci kaw minbar bu mel ni Zuhal waaw bisub keroog la ko ñëpp xam te ràññeeku ne al qutbul wara xawsuhum luy tàkk moo ko taal bu koy Seydi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu man nag li ma ci neex mooy bu koy Cheikh Ibrahima di waxtaane radiyallahu anhu yow da ngay faale bàyyi sax yow parce que da ngay xam ne moom la rek waaw da ngay xam ne moom la rek ñaar nekkuñ fi waaw waa ji daal moom la rek yàlla ñu ko yàlla fayal alhamdulillah boo ñëwee ci tuhfatu at-tayyib al-anfas Mawlana Cheikh al-Islam Alhaji Ibrahim mi ngi tagg sëriñam Mawlana Cheikh Tidiane ci teggin jumat sëkk nag ma baada rusulin wa sahbin mislu marqaati Cheikh Tidiane maxtuumil wilayaati ndeysaan ndaw lu rafet il ghaybi qad faaza aqtaabun bi turqihim min dhal humaami faridan fi lmaqaamaati mu ne ma baada rusulin la nekk ca gannaaw yonent yi yàlla ebal xam nga loolu moo tegg yéen parce que am na nu mu doon waxee gars yi sharia yi nga xam ne dañoo dëgër diine weddi ko wala yu ni mel mu ne gannaaw yonent yi wa saxbin ak sahaaba yi amu ci amut ci mislu marqaati comme éegukaay goog dana ko éeg cheikh yi suma sëriñ xam suma sëriñ ni muy éegi ci pay yàlla gannaaw yonent yi ak sahaaba yi amut Cheikh Tidiane mi mu ne maxtuumul wilayaati moo kaste wilaya al muhammadi al kubra lii mooy xatmiya ne waxoon naa ko keroog te bi muy am 46 years la ko jot 46 ans dégg nga ko maam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jox duut ay nelaw kenn moo ko fekkee mooy Seydi ibnu Arabi Muhammad ibnu Arabi Damraawi at-Taazi moom moo ko fekkee dégg nga ko mu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maamam xam nga boo ne gis yonent bi rek gàttalkati tuba yi nga xam ne amuñ tawfiq ñu yaakaar ne loolu mënta ne Cheikh Ibrahima Niass tukki na
nga foofu bayit boobu ci seerul xal bi nga xam ne bis buñ koy firi dégg nga danañ ci jaar bi Congo bi yoofin li Congo min duwaala wa maqsadi yi bayit boobu Cheikh Ibrahim dafa am lu ko taxoon a jóg waaye bi mu nekkee Congo Kinshasa Baye radiyallahu anhu toog na benn naar di ñëw heure bi bàyyi di ndékki naar bi heure boobu dafay dugg si saa su nekk naar bi heure boobu lay ñëw léegi ndegam ñi ànd ak sëriñ toujours dañu bëgg ay connaissance ngir léegoo-léeg bu ñu soxlaa dara te naar yi gars yi léegoo-léeg dañuy xam gars yi ni ñu gisee naar bi ni mu seteeg ni mu sellee ni mu fooree mel ni kii comme intellectuel yooyu noonu comme diplomatie yooyu noonu diplomate yooyu ñoom ñi àndoon ak Baye laaj Baye na ko naar bii di fi dugg si de dañuy gis bët bi set rek waxtu yi ndekki rek mu ñëw heure boobu lay ñëw ñu bëggoon bu fekkee mën nga ñëw booleeg moom wala bàyyi na leen naar boobu ngeen gis mu fi ñëw waxtu wu ne mooy yonentu yàlla Muhammad ibnu Abdullahi sallallahu alayhi wa sallam keroog bi leen ko bàyyi waaye keroog biñ ko laajtee Baye leeralal leen ko keroog la fi naar bu gëj te Baye juróom-benn fan juróom-ñaareelu fan la am Congo Kinshasa daal di fa génn continuer Cameroun mottali mission am retourné waaw retourné benn mission bu mu doon doxi ci loolu dinañ ko mas a leeral incha allahu taala tukki moom nga xam ne président Cameroun jamono booba Ahmed Ido kooku nga xam ne dafa aaye woon Baye ne bu mu taxaw suma réew mi ñàkk tawfiix waaw aaye Baye ne bu mu ñëw foofu may naa ko 2 heures de temps tout awas laa ko may ci suma réew mi te biir aéroport lay dox mu embarqué waat génn réew mi loolu la wax mu Ahmed Ido ngir fiiraange rek Cheikh Ibrahima bi mu demee bay dem la wax taalibe mi nekk foofu moom mu ngi aaye réewam tey bés dana ñëw mu soxla suñu réew mi ñun duñ ko aaye danañu soxla waaw Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ñu bisi toog jamono di dox bañ coup d'état ko moom fu mu oote ñu dàq ko Sénégal lañ ko mujj ubbil Sénégal gii lañ ko mujj ubbil mu ñëw dugg ci Sénégal fii la deexee ñu ngi ko suul Saint-Lazare armée yooyu romb nañ ko bàmmeel bi ñu romboon noonu ko def fi ñu jaaroon doon dajeeg waajoo ci suba sa bàmmeel yooyu nekk suñ ginnaaw foofu lañ ko suul président Cameroun boobu voilà président Cameroun boobu foofu lañ ko suul te la ko Baye waxoon gars yi muqaddam yi ko doon nettali fekkee ko nee nañ bi Baye wax ji ñoom comprendre ruñ bi mu leen wax ne bés ngi ñëw dana soxla suñu réew mi bu fëggee suñ bunt bi ñun danañ ko ubbil mi ngi ñuy aaye réew mi waaye danañu ubbil Cheikh Ibrahima ku yéemewoon la ci yooyu waaw tukki mii am na beneen boo xam ne 66 la boobu Nigéria la woon président Nigéria bu fa nekkoon daf ne woon Baye Niass ak njabootam kenn bu mu taxawati suma réew mi dégg nga ko Baye nekk Jidda ebal Papa Cheikh ne ko jiituwaale Nigéria Papa Cheikh bi mu egsee ñoom gars yi ponkali muqaddam Maalum Thani Kafanka ñoom ponkali bi nekkoon foofu ne ko Cheikh Tidiane yow sa sëriñ bi xanaa yëgul li xew journal yëpp tasaaroo na ci dëkk bi buur bi président bi mu ne sëriñ bi bu mu fi dugg moom njabootam Papa Cheikh bind leetar Baye tontu ko wax ko yëgal ko li xew ne ko président moom moo wax ne bul dugg ci si réew mi ak sa njaboot nangam nangam Baye ne ko Cheikh Tidiane toogal inni la ataharraku illa bi amrin maa ngi lay wax ne man du ma yëngatu ci lu dul ndigal Papa Cheikh toog 3e jour Baye war a ñëw balaa Baye jóg pour dem waa ji ñu coup d'état ko moom waa ji doon ay Baye réew ñu coup d'état ko militaires yi jël réew mi biñ jëlee réew mi ñëw ci muqaddame Baye Niass ne leen ñun dañoo soxla Cheikh Ibrahima Niass ndax mi ngi Sénégal ñu ebal avion mu jëlil ñu ko dañ ko soxla urgent gars yi ne leen déedéet moom mi ngi màkk sax cheikhul islam déedéet moom mi ngi màkk sax pourtant doomam bi mu ngi fi Cheikh Tidiane moom la fi ebal sax gars yi gis Papa Cheikh ne ko sëriñ bi lañ soxla woon waaw sëriñ bi mi ngi ci nangam daal di ebal avion spécial mu dem jëli Mawlana Cheikh Ibrahima dugal ko ci réew mi ñu ko doon aay xamuñ bàyyi ما بعد رسل وصحب مثل مرقات شيخ التجاني مختوم الولايات ما بعد رسل غناو يونتي وصحب اك صحابي اموتي مثل مرقات كوم كو ام اي ايغوكاي ولا كو ييك كو ملني شيخ التجاني سما سيرين شيخ تجاني ميغا خامني مختوم الولايات موكس الولايات
yëpp ndax waxal na boppam ne laa yashrab waliyun wala yasqa illa min bahrina kenn du naan leer wala nga nandal ko sa taalibe loolu ne sama géej gi nga ko tànqee te loolu ñaari wali yu gën a mag ci wilaya mooy Muhiddin ibnu Arabi al-Hatimi ak Seydi Abdul Qadir Jeylaani ñoom seede nañ ko bind nañ ko wax nañ ko te biñ koy wax ak bi Cheikh Tidiane di ñëw man na téeméeri at ak nangam ndax Abdul Qadir rek li mu magee Cheikh Tidiane ay juróomi téeméeri at la ak nangam waaw Muhiddin moom romb na loolu ñoom ñëpp wax nañ ci Cheikh Tidiane te boobu Cheikh ñëw mu ne bil xëy bi ca xëy bu xat faaza la texewoon aqtaabun ay xutbu bi turqihim ca seen tariqa ya ñoom li taxoon ñu mën a texe ci seen tariqa ya man cee gañe man cee am dara min zal humaami ci sang bii xam nga Baay wax na ko ci beneen bayit ne Cheikh Tidiane cheikhu turqi qablahu tariqa yi nga jiitoon moo doon sëriñ ba wala tariqata baadahu gannaaw cheikh tariqa amut wa cheikhu tariqati ila yawmil qiyaama te mooy sëriñu tariqaam bi bu buftu gi wal beneen sëriñ amut ci tariqa Tidiane Cheikh Tidiane moo fi tariqa moo fi sëriñ bàyyi ko wax de radiyallahu anhu yaa ngi dégg mu ne kon faridan muy aji wéet fil maqaamaati ci maqaama yi ko yàlla ràngal moom Seydi Ahmed Tidiane moom waxal na boppam ci jawahirul maani mu ne martaba maqaama mi ma yàlla dénk góor yàlla xamuñ ko sax ba koy uti buñ ko xamoon jafeek maqaama ba dana tax dégg nga ko boobu mooy leetar bi mu bindoon benn dëkk bu ñuy wax waa Laxawaat la bindoon leetar boobu ne leen maqaama mi ma yàlla dénk góor yàlla yi sax xamuñ ko buñ ko xamoon jafeek maqaama bi dana tax duñ ko dem uti yaa ngi dégg mu ne maa faada lépp lu bëbbee min zaati rusulin ci jëmm yonent yi laa maxiisa lahu amut senn waay du jaar feneen min zal humaami tukkee ci sang bii fa yuuti moom sang bi du ko jox ahla faydaat yi ñooñ faydu xam nga faydu dafa am lu ñuy wax faydu bi am lu ñuy wax faydu yi faydu yi moo tax mas naa see corriger benn waxtaankat boo xam ne waa kër sunu maam Alxaaji Omar Ndaw la góor gu waliyu yàlla bu yéeme boobu Alxaaji Omar Ndaw waliyu yàlla bu yéeme boobu te nanguloon Baay Ñas nag dañ ci boole loolu ku nanguloon Baay la xaritam la woon kooku di waxtaan maanaam boo bëggee sa sëriñ bu ko sosal waxal li xam rek wane ne Alxaaji Omar mooy borom faydu bu nekkul borom faydu kenn du borom faydu ma ne bi ma koy corriger booba taalibe yaa ngi toog di ma xool ma jaar ci turam ne ko booy waxati ci Alaaji Omar neel am na faydu waaye bul waxati mooy borom faydu te nga sama wax ci am na faydu waaye bul waxati mooy borom faydu ak am na faydu bokkut de xam nga lan mooy am na faydu tariqa bi Sëriñ Babacar Si mu Seydil Xaaji Malik dafa ne innal manahila tahmimil mazayaahu innal manahila naka rootukaay yi may manhal teen yi ca tariqa bi tahmi dafay dotti al mazayaahu ay ndollalam mazaya yooyu yaani fuyudaat mazaya yooyu ñooy faydu yi léegi nag faydu yooyu taalibi tijaan bu nekk am na ci dara sa yëg-yëg gi ngay yëg bay xaal ci laa ilaha illa allah wala yu ni mel loolu faydu la faydul anwaar faydul asrar boo xam ne Cheikh Tidiane moo la ko branché keneen amu ko ku dul yow yëg-yëg bi nga am incha allah yow kële mën naa yëg waaye sa yëgam gi duñ benn donte li ngeen yëg benn la ni nga yëgee ni mu yëgee du benn donte ni ngeen yëgee benn li ngeen yëg benn la ma ne ko kon am naa faydu ak may borom faydu bokkut faydu moom bu ñuy oote borom faydu rek borom faydu kenn la yaa ngi dégg léegi nag Cheikh Tidiane radiyallahu anhu xam nga wax ji bàyyi wax ne maa faada min zaati rusulin la maxiisa lahu loolu Cheikh moo ko wayal boppam Cheikh moo ne kullu ma faada wa baraza min zaati sayyidil wujudi tatalaqaahu zawatul anbiyaai lépp lu génnee ci jëmmi yonantu 124,000 yonantu 124,000 yonantu yi ñoo koy dékku wa kullu ma faada wa baraza min zawatil anbiyaai tatalaqaahu zaati lu gongee ko ci jëmmi yonantu yooyee 124,000 laa la wax xam nga luy 124,000 biddi xasumaan yi ngay dégg noonu la toll da ngay dégg ñu naan déggu Kawsar
teenu Kawsar ba ca aljanna kook yiñ koy naanee noonu la toll Cheikh Tidiane bi muy dem taalibe yi toll noonu la fi baax 124 000 yow bés bu set lu toll noonu ngay noyyi ci ay noyyi dara du ci manqué lu ci manqué rek ñu yóbbu l'hôpital 124 000 noyyi bés bu set lii xam-xam bu wér la boo xam ne gars yi seetu nañ ko bu bind ko ci seeni téere yaa ngi dégg moom nag mu ne la kullu ma faada wa baraza min zawati al anbiya tatalaqaahu zaati lu jugee ci yonantu yooyu man Ahmad Tijaani maa koy dégg wa min ni yatafarraqu ila jamii al xalqi min nachati al aalami ila nafxi fi suur ci man lay jugee jëm ci mbindee fi yàlla amalee aalam bi ba buftu yi wal ko mosuma la mosal moo tax bàyyi bi nga koy way ne ma faada min zaati rusulin la maxisa la maxisa lahu min zal humaami fa yuti ahla faydaati mu jox ñuñ faydu yi léegi nag yow boo bokkee ci faydu tijaan yi faydu ba ngay jot day uuteeg ku bokkut loolu sant yàlla alhamdulilah yaa ngi dégg mu ne min baadi za gannaaw loola dégg nga ko mashrabun ñeexal na ko ab naan waaye moom cheikh maqaama yooyu yëpp min baadi za gannaaw maqaama yi ñu la tuddal ñeexal na cheikh Tidiane mashrabun ab naanu waay li cheikh yi ñeexal cheikh Tidiane boo xam ne mun kati mun dañ ko tëj mooy kat miya bi ñuy wax loolu moo tax ma tànn bayit bi mu ne gannaaw yi gars yi di nettali yëpp parce que ñan doon dem buñ ko laajaan lu mu bëgg daf naan xutbaaniyatul uzma am na ci koo xam ne daf ko ne ko am nga lu jiitu loolu yow am nga lu ëpp xutbaaniyatul uzma te booba cheikh dafa xamoon ne gaa ñi seen xam-xam ci xutbaaniyatul uzma la toll salaam demal day xamoon ne seen xam-xam ci xutbaaniyatul uzma la toll moom moo tax ñu ne leen xutbaaniyatul uzma waaye cheikh boobu wóor na ko ne xam nga xatmiya mooy patron xutbaaniyatu wala nga ne xatmiya mooy xutbaaniyatul uzma xut bu dañ bëri ki ñuy ooxee xutbaaniyatul uzma nga xam ne mooy fardu di jaamiu mooy xawsu mooy patron mboolem xutbu yi ba nga koy jàngale ba ki démb rek ma ne xoolal aalam li ñuy ooxee aalam lu mat fukki aalam ak juróom borom xutbaaniyatul uzma moo leen di contrôler te fukki aalam ak juróom yooyu àddina ak àllaaxira benn la ci léegi fukk ak ñeent yi ñoo mën a ñu la ilaha illallah mbokk yi nañ dox yàlla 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 fayal ñu bàyyi dégg nga mu ne gannaaw loolu ñeel na Cheikh Tidiane naanu waaye boo xam ne dañ ko nëbbu mun kati mun min kulli rusulin an kulli rusulin boobu ci bépp yonent dañ ko nëbbu yonent yëpp xanaa yonent yàlla Muhammad wa amlaaki samawaati ak malaaka yi asamaan yeeg luñ jege-jege yàlla ñoom ñëpp dañ leen ko nëbbu kenn xamu ko kenn xamu ko waaw Cheikh Ibrahim da nga ne an kulli rusul de bépp yonantu bàyyi seeti ne siwa nabiyin lu dut yonantu ba nga xam ne dégg nga lahu ñeexal na ko wala xat xuliqat bindeef na lahu ñeexal ko al akwaanu mbindeef yi yonantu bi nga xam ne mbindeef bu ñu leen bind moom moo tax xanaa kooku nag buñ ko laajte woon bu ñu waxee loolu nag rek yow yëpp yow da nga xam ne Muhammad ibn Abdullahi wala Muhammadu Abdullahi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi na fa zaako kooku di Mawlana rasulillah yaarifuhu moom de xam na kat miya wa kulla xaalaate ak bépp mbiri kat miya mu ne yonantu xam na ko sallallahu alayhi wa sallam te incha allah bisu kat miya fii danañ wax Cheikh Tidiane ni mu jotee kat miya danañ ko wax waaw Cheikh nettali dama toog rek dégg nga ko gis sama kaw di leer sama suuf di leer sama ndeyjoor di leer sama càmmoñ di leer sama ma toog rek dégg ak kaddu gi wax la muy wax moo ci jaar boobu dama koy denc ba jour kat miya incha allah mooy samedi suba bu dellu see yaa ngi dégg moo tax bàyyi ne fa zaaka yaarifu kullu xaalaati mu ne bi min bari nuuri ci min baru leer min barab leer dégg nga ko te lay jox am na ñu ne yarqa lay éeg al cheikhu Seydi Ahmad Tidiane ndeysaan yuta la jox al cheikhu Tidiane munqizuna moom ki ñuy xettali min baru leer bu muy wax keroog bisu xatmiya
yonent bi sallallahu alayhi wa sallama daf koo mellal lu tax ma ne daf koo mellal bi mu demee dafa fekk maamam mi ngi toog ci chaise wurus mooy minbaru nuur boobu ñuy wax jibril ak mikaayil a ngi taxaw israfil ak azrail ñi ngi taxaw yaa ngi dégg déedéet dama bëgg a wax ma ne Aboubacar ak Omar ñoo taxaw bokk soxla Aboubacar ak Omar ñoo taxaw Ali ak Ousmane taxaw na le loolu ca xat mi la bañ koy nettali am na malaaka mu taxaw firi benn parasor boo xam ne dafa am lu vert am lu weex Mawlana Ali Harazi moo ko nettali firi ko ki toog ci toogu bi min baru nuur dégg nga ndeysaan kon min barab leer boobu moom lay Mawlana Cheikh Ibrahim di mellal nii te cheikhu munqiduna yawma alqiyamati keroog yawma alqiyam yarqa muy éeg duuna miriyaati ci lu amul benn werante ci min baru leer boobu ci lay éeg bu keroogee dégg nga ko dana ko wax sax waaw hada mumiddukum daari duniyaakum beneen way incha allah dana ko leeral moom Cheikh Ibrahima radiyallahu taala anhu dégg nga ko mu ne fa inda daaka ba Cheikhu Tijaani éegee ca kaw minbar ba toog yunaada benn ootekat bu yàlla digal mooy jóg oote awal qiyam ne daaka qudwatukum seen njiit laa ngi nii mumiddukum ki doon leen di tëbbu seen lekki ruux yi seen ruux yi ki ko doon dundal mu ngi nii ci kaw minbar bi moo doon leen di tëbbu bi fuyudatil inayaati ci ay faydu ndimbal yaani ci ay bëb bi ni ndimbal mooy lan nga fexe ba sa ruux gi bu mu dee ki doon fexe ba sa ruux gi bu mu dee ki doon fexe ba sa ruux gi du tilim ki doon fexe ba sa ruux gi ak sa xol bi di leer di majji ngay bég ci yàlla di kontaan ba boo déggee yàlla di bég boo déggee lu duhut yàlla nga xam loo naqadi sa xol bi ki loon ko doon defal mi ngi nii muy dukkum bi fuyudatil inayaati day mu ne fa aada fawqa rikaabil kulli Seydi Ahmad Tijaani fa aada mu daal di joggi daal di kawe fawqa rikaabil kulli ci kaw joggares ñëpp joggare buñ ko waxee mooy lii la doq waaye xam nga jubluwu ci loolu maanaam joggare ñëpp wala ndoddam ñëpp lim ci jublu rek mooy maqaamam ñëpp Seydi Ahmad Tijaani kawe ko fa aada fawqa riqaabil kulli wat'atahu ndëggum Seydi Ahmad Tijaani fa aada mu joggi fawqa riqaabil kulli ci kaw doq ñëpp wat'atahu ndëggul Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu dégg nga ko wala yeriimu te du dañ yu raqaadi e kulla saati bépp waxtu moom Seydi Ahmad Tijaani Seydi Muxtaarul Kunti lim magee Cheikh Tidiane war naa mat juróom benn téeméeri at dafa toog benn bés rek soxnaam di ko wat bay eggi fii rek mu ne soxna si taxawal xaar téel sa loxo bi soxna si téel loxo bi ba yàgg mu ne ko continuer soxna si ne ko lu xew mu ne ko wàlli yub mu jig jamono bi nar a ñëw moo doon wax ne qadamaaya haataani ala raqabati kulli waliyillah sama ñaari tànk yi maa ngi ko teg ci ndoddal bépp waliyu yàlla ma bëggoon mu teg ci sama bos man tam moo tax maa ngi la génneel sa loxo bi pour mu teg sama bos xoolal Seydi Muxtaarul Kunti ponkal mi mu dox ak ni mu yàggee xoolal jamono ba mu koy wax booba est-ce que aynu maadi sanc nañ ko sax aynu maadi bi Cheikh juddoo est-ce que booba sanc nañ ko sax radiyallahu anhum jamian yaa ngi dégg Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ndeysaan mu ne walaa yarimu yuraqa kulla saati bàyyi ne billahi bàyyi gëñ de lu gëñ loo Cheikh Ibrahima du caaxaan bàyyi ne billahi gëñ naa ci yàlla billahi maa ngi gëñ ci yàlla hada cheikhu sëriñ bii waarisu Taha moo doon yonentu al Mustafa yonentu biñ tànn al Muntaqa yonentu ba da aji set wecc fii kulli gaayaati ci bépp dayo bàyyi xemu fa de mu ne ko billahi gëñ naa tuqta kawe na cheikhu Tidiane za kalafin di borom ku ñu jox yëf yi dégg nga ko yaani
di borom kuñ togguye fii kuñ jox responsabilité bi rahina shawqin di tayleeb cofeel di koo xam ne tayleeb cofeel la waaw tayleeb cofeel rahinu mooy koo xam ne ñu ko tayle waaye moom kuñ tayleeb cofeel la xaliqan di aji lab dégg nga ànda man jaati fa mucc waaya ci mucc waaya moom Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu anhu bàyyi ne billahi gëñ naa ci yàlla billahi gëñ naa ci yàlla laa ayshi déet sama dund gi man yusaiduni di ma dimbale in lam ushahid humaami bu fekkee gisuma sama sëriñ sama sàng bi man dund gi may dund nii mënumaa dimbale lenn rek moo mën a dimbale sama dund gi mooy ma gis sama sëriñ Cheikh Tidiane in lam ushahid humaami zal kushufaati moom mi nga xam ne mooy borom huññee yi mooy borom huññee yi yaani boo nekkee ci kiiraay gu tal wala nga nekk ci ay muskila ay problème dégg nga ko am na sax benn way woo xam ne ndeysaan sëriñ bi moo ñu ko daan jàngal bi nekkaan ci darsu bi Cheikh Aboubacar Ba Tidiane na yàlla yëkkati ko mu xaw a tawat ndeysaan boo koy faral di saxoo di wax sa soxla du taxaw sa soxla du taxaw waaw day toog moom daf koy faral di wax lu bëri sax day toog rek wax ko nii day toog rek man sax dama ko miin ba lu bëri dinaa koy faral di wax dégg nga ko ya Ahmad Tijaani ya ghayth al-qulub amma tara ma nahnu fi kurub ya Ahmad Tijaani ya ghayth al-qulub ya Ahmad Tijaani ya ghayth al-qulub yow Ahmad Tijaani mi taw xol yi nga xam ne yow yaay taw xol yi yaay tooyal xol yi amma tara ma nahnu fi kurub kana gisoo ñun njàqare giñ ne ya Ahmad Tijaani ya ghayth al-qulub amma tara ma nahnu fi kurub ndeysaan dégg nga bàyyi na indam ushahid huma mi zal kushufaati waaw foofu nag la ñuy xemale fi waaye moom tegal na ko ci ne ko fal qalbu jimukum wa nutqu zikrukum wal ayshu matxukum fi kulli lahzaati foofu la ñuy am dégg nga ko fal qalbu xol bi dégg nga ko jimukum yaani seen maanaam xol bi seen xalal la loolu la ko bëgg a wax rek xol bi moom seen xalal la wan nut ko dikrukum tudd gi may tudd mënta tudd lu dul yow wan nut ko wax ji tudd zikrukum seen tudd la baat boo dégg ma génne man Ibrahima Niass rek Cheikh Tidiane la moom laay wax we moo tax mu daan wax ne nu mu ko waxee ca wayoo sax wa sawit fiihi awraqan ayaman misla xaylaani wa sawit ñuulalal fii ci Cheikh Tidiane awraqan ay kayit ayaman misla xaylaani yow mi mel ni xaylaanu dimishqi xaylaanu dimishqi dafa mënoon a bind mën a way lool mu ne yow mi mel ni xaylaan ñuulalal ay kayit ci Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu pour ñu xam ne dañ koo bëgg mu ne wala aychu dund gi mat xukum mooy seenu tagg yéen fi kulli lahzaati ci bépp jamono jamono jum mën a do rek yow na nga xam ne dégg nga ko yow Cheikh Tidiane radiyallahu anhu man sama léppay sa lépp waaw tax na ko maani abil abbas afna al maaniya wa afna maani shawqi zal maaniya dégg nga ko ma kon ne tuuti mu tegal ci kii adramta naara shawqi yow kos nga da jubbeyi taal nga dégg nga ko safaraw cofeel fil xacha ci bal jadi abadan ba faw du fayati sama biir sama système baa ngi tàkk ngir bëgg Seydi Ahmad Tidiane wa anta sakinahu taal bii jër-jëri yow yaay ki ko war a dalal yaa dal fuyudaati yow borom faydu yi yow borom bëbbu yi ndeysaan yow borom bëbbu yi wa anta sakinahu yow yaa ko taal yaa koy fay yow yaa ko mën a fay ndeysaan tey Seydi Ahmad Tidiane mu ne ko amri maa ngi gën ci sama dund ne la ajabu xarqal mari lu gën a iima lakk ak waaye xaymatahu xaymaam xam nga xayma buñ ko waxee mooy leen loolu ñu daan defar di ci dugg waaye moom lim jublu ci xayma ji mooy jëmmam moom ci boppam lim jublu ndànk rek
lim jublu ci xayma ji moom mooy jëmmam ji ci boppam mu ne li gën a éeme ci maa ngi gën ci sama dund ne li gën a éeme ci waa ji mooy ki nga xam ne mu ngi lakk moom dëkk maanaam néeg bi muy dugg moom xaymaam ji mi ngi koy lakk laakin waaye ne sa tuttu fi uhu dana fay lakk googu muznaatu abraati baagi sama ronkañ yi wadd ci Cheikh Tidiane jooy yi may jooy ci Seydi Ahmad Tidiane dana fay mboolem lakk goo xam ne mi ngi doon lakk ci Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu ndeysaan mu ne ko antal habibu yaay soppe bi de alladi arju nawalak yaay soppe bi nga xam ne sa may rek laa yaakaar yaakaaruma may ku dul yow sa may rek laa yaakaar fii sirrin wa axfa dégg nga ko ci sirru la ilaha illallah fii sirrin wa axfa dégg nga li mu ko wax fii xam nga doxkati sëriñ sax dañ naan da nga dégg ñu ne la sirru ba pare wax la ruux maa ngi jéggalu ci kàddu ne la sirru ne la ruux mais kii def na la fii sirrin ci sirru wa axfa moo gën a mbóote sirru fii sirrin ci lu nëbbu mën nga ko waxee ci lu nëbbu wala nga ne ci mbóot wa axfa ak ci lu gën a nëbbu ndeysaan sharikan mu aji bokk ko ak ahla xubraati ñooñ intelligent nga xam ne dañ am xabiir ci yëf yi anta alladi yow yaay ki nga xam ne ussisa al muxtaaru manhajuhu yow yaay ki nga xam ne yonentu yàlla muxtaar ne yonentu yàlla muhammad mooy ki ses sa yoon wi te loolu ibrahima rayaaxi ci Tunisie waxoon na ko fama zunuunu ko la waxoon moom fama zunuunu ko bil wirdi alladi nadamat yadu nubuwati xalib naa bila saasi lan mooy sa njortu ci wirde woo xam ne loxoob yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko sos ndax tabax dina ñàkk fondement moom moo la ci Ibrahima Rayaahi mu ne ndax tabax dina ñàkk fondement ñu ne ko déedéet mu ne kon tariqa tijaan yonantu bi ko fondement waaw fondement bi dina dëgër bàyyan foos yaa ngi dégg ndeysaan moo la mu ne anta alladi ussisa al muxtaaru manhajuhu bil muhkamaati ci yuñ xereñee te mooy alquran wa athaarin sahihaati ak ay jeexit yaani ay hadis wa athaarin ak ay hadis sahihaatin yu wér moom la bàyyi di wax ci ruul adab tariqa bi ussisa bi sunnati wal furqaani su ko defee ndigam kii bi mënta jeex fii la ñuy emele dégg nga ko bi doon barkelu rek ci commencement hu weer yu ndigam dafa dugg si te buñ eggee ca fukki fan yaak ñeent balaa bisi kat miya danañ waxtaane juddug Mawlana Cheikh Tidiane fu mu juddoo dëkk ba mu juddoo cosaanal dëkk ba lu ko tax a am danañ ko waxtaane ku sanc dëkk ba kan la dañ ko waxtaane ku jur Cheikh Tidiane ci baayam kuy baayam ci yaay Cheikh Tidiane kuy yaayam yaay Cheikh Tidiane kuy baayam dañ ko waxtaane maami cheikh yi ba ci yonantu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam danañ leen waxtaane kenn ku nekk lañ xam cheikh danañ ko wax incha allah su ko defee ñu daal di egsi ci mawlidul xatmi ama naqishin tajalla sayidan tahiran huwa zukaau ndax kat 14 la juddu te 14 juróom-ñaar ak juróom-ñaar rek la waaw 14 juróom-ñaar ak juróom-ñaar rek la yàlla yàlla may ñu dégg waaw ma ne 14 juróom-ñaar ak juróom-ñaar la lu xam ngeen juróom-ñaar mooy problème bi di mooy problème bi ba pare mooy régler problème bi waaw yow miñ jox kurus gi nga yokki boo dogut juróom-ñaari xijaab doo yegg ci pay yàlla waaw juróom-ñaari xijaab yooyu mën naa nekk juróom-ñaar fukki junne xijaab waaye da nga ci tudd juróom-ñaar ba tey rek ndax Aba Yazid Bastami loolu lañ ko waxoon juróom-ñaar fukki junne xijaab moo dox sa diggante fi nga toll pour nga egg ci xaqiqatul ahmadiya mu ne man dama foogoon dama egg di ñu ne ko juróom-ñaar fukki junne xijaab la dese te xijaab bu ci nekk diggante ba toll na ne àddina laaxira te fi nga taxaw boo buusee rek danañ la lakk comme karaw guñ sànni ci safara Aba Yazid ay dëgg ma ne loolu boo ko waxoon gone ak bàyyi ñes mu continué ndax loolu lañ soxla de lakk ñu bañ def dóom kullama nadjat julud baddalnaahum juludan ghayraha liyazuqul adab daf leen di tiitloo naare buñ koy jàng dañuy jooy aaya boobu mu ne yàlla sa safara day lakk gars yi kullama nadjat juludum bu demee ba seen der yi ñor rek baddalnaahum juludan ñu ceeñalaat leen yeneen der yu bees liyazuqul adab ngir ñu mën a yëg mbugal kullama nadjat juludum baddalnaahum juludan ghayraha
lizuqul azab xoolal wax jooju ni mu maarifexee saa yoo deexee rek ñu dekkalaat la buñ la dekkalaatee rek rayaat la buñ la rayee rek dekkalaat la bi hubbihi ahya wa yaxya xayi fa xayihi wa xayi man yu xayi xayi bani ali bani zahra aslu tariqi cheikhina algarra loolu cheikh ibrahima wax radiallahu taala anhu ñun ci la ñuy dee ko dund da ngay dem ci daayira bi léegi dee fa dund nga ñëw ñu waxtaan la ci yàlla nga dee dund ci dee ak dund rek ngay ne yow waaw ci dee ak dund rek moo tax kullu ma nadjat juluudum baddalnaahum juluudan ghayrahaa taalib Baay ñoom ñoo ko mën a dégg ngir lan li yazuuqul azaab ngir nga mos mbugal mi mooy lan mbugal mi mooy lan xoolal ki doon bëmb léegi di xaal lim bëgg naan munu koo naan munu cee jot bàyyi ñu ne bàyyi mu ne ñun bëgg naan ngee ñu mandiloo naanuñ kon loolu la bàyyi wax moo wax ci làmmiñu boppam bëgg naan gi moo ñu mandiloo yaa ngi dégg ba ñuy nettali ba muy naan ndox ma ca kóos yi te naan buñ ma tegaloon géej àddina bi ma jeexal ko dañ ne loolu coono bànneex la mbugalam bànneex la aussi waaw mbugalam bànneex la parce que mbugal li ñuy ooxee mbugal ci sufiyanke mooy li nga xam ne yow yaa ngi koy dund te mënoo see jot sa càkkutéef maarifatu billaahi kenn mënu see jot càkkutéefam seeru fillaahi la ñuy wax di dox ci biir yàlla ku mën a dox yàlla ba jeexal ko kuy hut te li ngay hut mënoo ko hut ba am ci sa càkkutéef mënoo cee hut ba am ci sa xol bu sedd bët bu set nga dégg ci loo xamut wala nga gis loo xamut bët bu set nga dox seeru bu bees takk na waa ji dox ba yaakaar ne jeexal na dajale ay lijaasam toog mu yaakaar ne jeexal na aw xobu garab dana wadd ci kanamam wax ko lu mu xamut wallahi alazim xobu garab nga dox rek mu wadd sa kanam wax lu loo xamut wala benn picc romb rek ne la ciic rek lay wax ciic waaw xaj bi tollu fële ne la ku xamut waaw xaj bi moom fële lay wax naan la ku xamut ñun ba ñu nekk xale picc yi daan dal ci garab yi picc yi daan dal ci garab yi ñun léeg-léeg dañ daan wax sax ñu naan picc mi de nangam lay wax picc ma de nangam lay wax am na benn picc moo xam ne baykat yi lay topp rek bu naaju tàngee da nga dégg ma naan ceej ñu ne naan loo siiñ da nga bay jël loolu lay wax loo siiñ da nga bay li ñuy wax gën naa for lool barke Cheikh Tidiane loo siiñ da nga bay li ñuy wax gën naa for lool léegi nag ki dox ba yaakaar ne moom jeexal na moom xam na lépp yow le benn mbindeefam yàlla ko yàlla defa bala rek moon ko ne ko yow xeggoo fen moo tax nañ dox ci yàlla gëstu bu baax a baax mbir yëpp a ngi ci Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu taala anhu waaw mbir yëpp a ngi ci moom teg feeg demuloo ba toog yonentu sallallahu alayhi wa sallam toog ci jëmmam nga mën a xelli ataay di ko jox muy naan dama ko fen waaw feeg demuñu ba yonentu bi mën a toog sallallahu alayhi wa sallam ñuy waxtaan ak moom di xelli ataay di ko jox muy naan dama guñ fen waaw lañ yàlla fayal baay radiyallahu taala anhu wa sallallahu wa sallama ala sayyidina muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim